5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su nekk di fi nag teewloo xibaar ñu àddu rek ci xibaar yi lee moom leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko woote na nag jëm ci ab manifestation bu ñuy amal ci ñeent fukk ak juróom benn département yi nekk fii ci Sénégal fukki fan ak juróom bile ci weeru mars lañ koy daal di amal moomee Ousmane Sonko di xamle ni nag defatuñu rek li leen ji méga meeting maanaam rek ak meeting bu rëy rek la ñuy amal fépp ci Sénégal duñu bàyyi fenn génn rek taxaw temm jàmmarloo ak kile di nag njiitu réew mi Macky Sall di ko xamal ni ko lépp lu mu teg rek ñoom itam dinañ ko daal di teg ci suuf mu mel ni sax ñoomee waa woy Ousmane Sonko yi dañoo takku ngir jàmmarloo rek ak Macky Sall duñ ko may dara ndax ña ngay xamle ni sax ñu am autorisation wala ñu ñàkk ko am ñoom duñu daw duñu dem fenn dinañu amal bile manifestation wax li nga xam ne rek moo leen metti ci réew mi.